soo bu gisee déggatuma te may liggéey jàpp sama bopp bàyyi danaay bëri. dëgg la kii moo tax kii. ndeysaan si moom laa occupé liggéeyalu. ndeysaan barki Serigne Touba bari wax ju bëri. xale bu am jom la Alaaji Xalil. barke alxuraanul karim laa la gisal mi ko laay waxee gëm boppam. lu bëri su ma ko bàyyi ñëw lay cooyee saa liggéey sama liggéey ñibbi kii moo jëmm ji laa nga. ndeysaan moo baax Babacar sama tooma. borom plateau yi rafet yi macha allah nee naa suñu bëggee làmb wala suñu demee ba am fit yaa ngi dégg am motivation Babacar si la bokk à chaque fois daf ñu doon xamal ni nit foo mun di nekk gëmal sa bopp buñ la gëmee nga gëm sa bopp buñ la gëmulee nga gëm sa bopp bis dina ñëw ñu gëm la par force te kenn du si mun dara ñoo ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm waaye yaay matu tamit kooku jigéen mu mun góor la Babacar nee naa la kii woo tax jooytuñu Aline Sitoé Diatta ci réew mi. laa ilaaha illallah. moom bàjjan matu. ndeysaan waaye Babacar. bul fàttali ñaari mbër yaa ngi si digg géew bi Alaaji Xalil. ñaari ndaanaan lañu. ñaari champion ñaari espoir. ñaari xale yi nga xamante ne à chaque fois bu ñëwee wane seen bopp. laa ilaaha illallah. waaye ñaabu ndaw tey dafa war a teg lu leer. dëgg la. dafa am mbër dafa war a prouver. dëgg la. xamal gars yi fii di sama place ndax dafa am mbër bokk na si xale yi nga xamante ni ñoom ñoo njëkk a fël. gars yi naan xale parcelle ba. ndeysaan moo ngi noonu jàkkaarloog ñaabu ndaw waaye ñoo ngi masawu bu baax a baax ndoxu deex di ko wax làmb noonu la na gën a defaru waaye jinne bu ndaw tamit ñoo ngi koy encouragé di félicité ki nga xamante ne mooy Siteu di wax làmb noonu la waaye ndeysaan grand Ousmane Diop Boston borom Boston compagnie ndeysaan borom terrain yi borom kër yu baax yi maa ngi koy nuyu ndeysaan waaye ñu ñëw si palmarès si ñaabu ndaw. ndeysaan ñaabu ndaw bul fàttali ne bëri na 11 combats. ndeysaan 8 victoire. ndeysaan ndeysaan mu ngi ne noonu mu am 3 défaites. ndeysaan ñaabu ndaw waaw 11 combats la bëre 11 combats oui. am ci 8 victoire 3 défaites 3 défaites. ndeysaan am 0 match nul 0 match nul ndeysaan. ndeysaan ñu ñëw ci ki nga xamante ni mooy dafa mbër. dafa mbër 15 combats 15 combats la. 15 combats la am 10 victoire 10 victoire. am 5 défaites 5 défaites. 0 match nul ndeysaan ñaari mbër yi sa palmarès baax na Alaaji Xalil. waaw ñaari mbër yi xaw nañ neexoo palmarès tuuti waaye boo xoolee ki nga xamante ne mooy dafa mbër moo ëppale combat ndeysaan mu ngi noonu. ndeysaan moo ngi noonu waaye bu nekk combat boo xamante ne nii ñoom ñaar kenn ku si nekk war ngaa prouver wane leneen ëllëg. Babacar nee naa la dafa mbër su ma ko indi woon tey du jàppante day xeex samp jaaga waxuma la munu ko de waaye tey warul bëre dafa war a samp jaaga déplacement latéral fu ñaabu ndaw jugee mu cof ko remis ko waaye ñaabu ndaw dafa war a teel a def jàpp ki nga xamante ne mooy Tapha Mbeur. dafa war a encaisser coup pour mën a bëre. nee naa la combat bi Babacar ku ci jëlul sa matuwaay jëloo say responsabilité xamoo valeur combat bi xamoo combat bi fa la mën a yóbbu xamoo ñi nga àndal lan lañ teg ci combat bi doo daan. ndeysaan Alaaji Xalil loolu am na solo. faa nga xam valeur combat bi lan la. il faut nga xam valeur combat bi. waaw. waaye ñoom ñaar. ndeysaan. gëm naa ne bu ne rugum daje ñoom ñaar. combat ba jeex. combat ba jeex. ndeysaan bëri dina feeñ. waaw xeex dina feeñ. parce que ñu si bëri. gëm naa ne ndox tu bëri dina feeñ. ñu si bëri dañoo jàpp ni. waaw ñaari mbër yi di bëri mënuñoo bëri am kay ay ndaanaanu bëri kat. ay daanaanu bëri kat nañu. ki nga xamante ni mooy ñaabu ndaw. ñaabu ndaw. dafa nekk si école de lutte boo xamante ni fa la bëre soqeekoo muy école de lutte waalo fu Alioune Seye nekk Lac de Guiers xam nga ne foofu du ay jaaxaan. ay daanaan rek a fa daje. dafa am mbër waaw. nekk biir parcelle. am fa ki nga xamante ni mooy l'ex roi des arènes. la ilaha illallah. Modou Lo am fa Franc am Boy Faye am Petit Lo. am Petit Lo am Dame Sène am Anaconda. am Talfa la ilaha illallah. kooku du cuune. kooku du cuune. ndeysaan arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri. kon su ma la déggee tey ñaari mbëri dina war a wane lu leer. ndeysaan dafa mbër toj na nen. dafa amer toñ na nen. ndeysaan waaye damay profité rek nuyu grand Ousmane Diop borom Boston compagnie borom terrain yu baax yi borom kër yu baax yi nee naa leen assurance bu baax bu normal muy kër muy oto da koy def. arbitre ba sifflé na ndeysaan. dafa sunu na combat bi mbokk yi. waaye xale bi sob nay leer. Birane borom sañse yu baax yi maa ngi koy nuyu. di ko ziar bu baax a baax. waaye nee naa la. dafa mbër ñaamu ndaw yàgg nañ tëkkonte. waaw. yàgg nañ waxante ay kaddu.
di jokkalante tey lay leer kan mooy njëkk a dóor kan mooy njëkk a songu. seen taxawaay baax na Alaaji Xale. waaye nee naa la ngeen wéyal di abonné si Lutte Motivation ndax lu ñu fa mën a dugal ngeen bokk si ñu koy njëkk dafa abonné wóorul. ndeysaan waaye coach Assane Ron maa ngi koy nuyu di ko ziar. ndeysaan la grand coach. ndeysaan nuyu naa Ahmed Bamako. Ahmed Bamako. kenn du ñoom sama gars yi. ako ñoo baax. maa leen di kontaane. ay jumeaux lañu. waaye nuyu naa sama champion ba Amar Kane Reug Reug le grand champion du monde. ndeysaan. sama waa ji sama xarit. ñaabu na wo cookaas. attention. li Tapha Mbeur li ñaamu ndaw def nii Tapha Mbeur moo ko waroon commencé. cookaas déplacement latéral. ñaabu ndaw tànk bi jege na lool Tapha Mbeur mais Tapha Mbeur bëgguma mu bëre. waaw song na ko dóor. ñaabu ndaw. dafa naan xeex bu sew ñoom ñaar. attention. voilà. ñu ngi bëre ñoom ñaar. ñaa attention. ñaa est-ce que xeex ba attention ñaa. ñaabu ndaw na ma du tëjee coup song yooyu muy song. attention. gis nga li ma lay wax ak noonu. door na ko na moytu uppercut Tapha Mbeur. waaw. sama pied gauche bi. il est dangereux. remise bi. yàgg na koo def ay mbër ju daanu. da koy sóoraale. ndeysaan Liss Ndiago. ñaabu ndaw jël na ko. daw na sàcc ko door na ko. Tapha Mbeur génnee na ko. waaw Tapha Mbeur door na léegi. Tapha Mbeur. Tapha Mbeur ñaabu ndaw ñoom ñaar jàppante nañ ñoom ñaar. man lii bëgguma ko de. attention. attention. Tapha Mbeur ñaabu ndaw. nee naa la combat bi ku ci ëpp responsabilité. yaay daan force. waaw il faut nga am lecture de combat. ñaabu ndaw. pour mën a appliquer li nga war a appliquer. Tapha Mbeur. attention. bëggoon na koo xar jébeet mu bañ. waaw bëgg na jotaang ba attention. Tapha Mbeur jër na ko. Tapha Mbeur moo koy bëre de. da koy bëre waaw. Tapha Mbeur ñaabu ndaw. waaye bu remal Tapha Mbeur loxo boobu du ma ko génnee. vraiment moom loxo gauche bi du ma ko génnee. mais Tapha Mbeur daa war a xeex ba pare. waaw soo ko jàpp. door a jàpp. attention bëgg na ko baraake mu bañ. attention. attention ñaabu ndaw. ak Tapha Mbeur. man lii bëgguma ko Babacar. ah. bëgguma. attention. attention mbot. attention. Tapha Mbeur takk na ko. Tapha Mbeur ñaabu ndaw attention bëgg na ko faaxale mu bañ. attention Tapha Mbeur ak ñaabu ndaw attention faax na ko. attention baax na ko si kër bi. attention ñaabu ndaw. attention Tapha Mbeur. laa ilaha illallah. laa ilaha quel combat xale yaa ngi bëre quel combat. mais Tapha Mbeur ma bëgguma mu jàppante. Tapha Mbeur jàpp na ko. Tapha Mbeur daa war a xeex Babacar. Tapha Mbeur ñaabu ndaw. ñaabu ndaw moo ngi koy dajale. mu ngi koy dajale. Tapha Mbeur lii la waroon a bañ. attention. baax na si kër bi da lay daan. daan na ko. da lay daan. daan na ko. da lay daan. daan na ko. lu ma la waxoon takk bu si ginnaaw. Tapha Mbeur waru woon jàppante. Tapha Mbeur mbër mu takk si ginnaaw moo la mën. Tapha Mbeur daa waroon xeex. laa ilaaha illallah. mais ñaabu mais daan na ko jële bu rëy ba amul benn werante. waaw. jële bu rëy la ko daan. ñaabu ndaw am na évaluation. waaw am na évaluation way. gis nañ beneen ñaabu ndaw. waaw ñaabu ndaw bu bees. waxoon naa leen. Tapha Mbeur. tey dañoo gis ñaabu ndaw mu déterminé ñaabu ndaw boo xamante ne mu wóor ko tey bu daanuwee waa Géejawaay dañ koy bàyyi tey ñaabu ndaw moom lañ gis ñaabu ndaw tey bu ñëw ñemee encaissé ay coups pour mën a parce que lii la mënoon def pour daan Tapha Mbeur fii ak def ko du daan Tapha Mbeur tey dafa ñëw ñemee encaissé ay coups pour mën a daan Tapha Mbeur Tapha Mbeur bii lañ war a xaar parce que place am dafa nekk ci làmb ki nga xamante ne mooy ñaabu ndaw mais Tapha Mbeur nag ñu ngi koy félicité démérité wul ba pare ñaabu ndaw jóge ci lu métti takk jabar bu yàggul nga war a dem xare ji jabar bi jig na ko mais. ay ca bëgg na waaw. li laa la wax ma bëgguma Tapha Mbeur jàppante. bëgguma ko xeex la waroon def. déplacement latéral jumloo ki nga xam ne mooy ñaabu ndaw mais jàppante bi dafa arrangé trop ñaabu ndaw. mais boo xoolee si biir bëre bi sax. mi ngi doon am lim doon appliqué moom ñaabu ndaw dégg nga moom Tapha Mbeur di bëre. waaw di bëre si kaw Tapha Mbeur. waaw arbitre lan la luy problème. VAR pour lan. arbitre lu muy wuti VAR. VAR pour lan. VAR pour lan la. mais arbitre lan moo leen dal. ndax arbitre dafa sifflé wala déet. li leer na. lu xaw. VAR pour lan. VAR pour lan. ndax arbitre dafa sifflé wala déet.
Boy dem na VAR de. gaa yaa ngi toog di déglu de Babacar. gaa yaa ngi toog di déglu. arbitre lan moo xew. arbitre lan la doon réclamé. daan na ko jëlee bu rëy.